il faut que nit ñi nangu ne transformation réew mi dafay jël temps loolu mooy PSE loolu tax ñu yóbbu ko ba 2035 xam ne. lu leen yóbbu 2035 te ngeen war non lu leen fay war a yóbbu 2035. mais gagné ci ay élections toogaat fi ba 2035 loolu moo ñu fay yóbbu. gis nga bu 2023 passé dañ ciy tegaat yeneen 5 ans muy 2028 année boobu la ñu war a nattaat bu ñu jógee 2028 mu des dernier quinquennat bi nga xam ne moom mooy 20 ans yi président Macky Sall jàpp ni buñ ko jàppalee liggéey ko ni mu ko bëggee Sénégal dina toll fi mu toll. ci vision wala ci ay mandaam. ci lépp. non mais tu aurais dû me demander fan la jëm. waaw fan la jëm. 2035. voilà c'est dommage quoi kon bi ngay ànd ak sa nawle yi ngeen di xeex Macky Sall na fi jógee na dem boobu yow sa xalaat moo nekkoon na dem 2035. moom day gis nañ ni nekkinam fii ci Sénégal lu mu gën a yàgg yaakaar naa mooy njariñu Sénégal ndax compétence am wane na ko yaram wane na ko mais bëgg réew mi wane na ko moo tax dañuy ñaan yàlla na yore réew mi ba balaa muy doyle fii ba 2035 ñun doyaluñu. moo tax du ñu wax ay waxu yoon ay waxu mën na ko mënu ko est-ce que la constitution est claire loolu conseil constitutionnel moo ciy wax. loolu waxin la mais ci wàllu droit deuxième mandat de quinquennat dinañ ko briguer ba mu saf-saf te ñu gañewaat ko wootewaat fi beneen